nuyu naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gon jox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëmi boppam laa la wax ne ab charlatan la maanaam maa mën nit ñi naa table ak manam naan man nag mënul mu ne ab faux police la yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam viol la dëkk ndax jàppati nan ko bii mooy ñetti yoon ñu koy jàpp ci viol yëgle kaay gi ne ca 2024 laa la wax am na benn victime am boo xamante ne laa la wax ndaw sax xel ma neexul yëgle kaay gi naan man mu sëgg ci kawam nu ngay jàpp ko 2 mois ñuy laaj ndax moom amut gaa laajam déet yëgle kaay gi ne mu wëlbati defati lu nu weng yëgle kaay gi naan man ñaari nit ñoo xamante ni laa la wax ca Touba de noo ànd laa wax di aw kuupal ubbil yéene kaay bi di doxantu 21h mu dajeek ñoom yëgle kaay gi ne naan leen ay ramas ak yu kenn xamul fexe baab waaji gën a waaye waaji ci ak mata deem la ko waaji wax mu gëm ko yëgle kaay gi ne ni ko yow demal ñibbi man dinaa yóbbu sa kii sa xarit bi ba këram waaji am waaye dëgg bàyyi ko gone gii nga xamante ni 16 ans la am yëgle kaay gi ne moom mi nga xamante ni moo di faux police daal di jël yóbbu ci bâtiment yu yàq te kat dañu woon da koy yóbbu ci ay waajuram ndax da koo ramasse waaye ca bâtiment yu yàq la ko yóbbu yëgle kaay gi ne commencé koo wiole benn jigéen dégg yuuxu ya da ngay seet lii rek na ca lak ci yam waa mu ni pëccet daw ñam ay tànkam yëgle kaay gi ne ay fan moom faux police bi lee nee na ab charlatan la moom ci jëm boppam doxaat ba daje ka nga xamante ni moo di farub ndaw sax yée naka la ne ko kiinu diw mun a xillet yem ci moom waa ji ci jëm boppam faux police bi waa daal di ñam ay tànkam faru ndaw sa di ko topp ñuy dàqante mel ni ku nekk ci film prison break sax àllam ku mel ni tulleeg man la yëgle kaay gi ne ñuy dàq ci mbedd tuubaay nuy birdi bam ni ko tripté su ko ndikoo ci yëgle kaay gi waaye ci jëm boppam ni ki aljuma gi ñu génn lañ ko defeere maa la ko wax faru ndaw si xol baa jeex ndax gëmoon na ni waaji ab tàkk delal te dina yóbbu xale bu jigéen bi ba mu àgg ci ay parents ba tey ñuy wéy di desandi ca tuubaay yëgle kaay gi naan man ñetti nit lañ fa jàpp laa la wax ñuy sàcc piégé ab chauffeur yëgle kaay gi naan man jël ko dugal ko ci ab saaku ngooñ yëgle kaay gi ne sàcckatu wata yi jàpp nañ leen bañ leen ngooye ñu naan moo ñun leen nangu nañ ni sàcc nañ dëgg la waaye chauffeur bi ci jëm boppam defuñu benn violence ci moom dañu ko rek wàccal cëpp ba tey génn gunu fa mbàkke yëgle kaay gi naan man waxal ubbil yéene kaay bi benn waaye boo xamante ne ab maçon la yëgle kaay gi ne waa ab motoom ci jëmi boppam laa la wax la gis koo xamante ne xel ma neexul station bu mënu ko yëgal ci moto bi ñu dem ma yóbbu la yëgle kaay gi naan man naka la ànd ak moom ñonqas ci ko accéléré motoom ba ca kër ubbi ab buntum néegam daal di ko caa dugal yëgle kaay gi ne naka la ko dugal ca buntu néeg ba daal di tëj buntu néeg ba génnaat dem ca pharmacie ba jënd préservatif yëgle kaay gi ne ak doom boo xamante ne da koy jàppale ngir mu mën a yëg boppam ci diggante bi laataa muy ñëw yëgle kaay gi ne am na ku leen gis ba woo police yëgle kaay gi ne takk dari taxaw ay quelques mètres seen diggante ak néeg ba yëgle kaay gi naan man naka la waa ji ñëw bay ubbiwaat buntu bi bay dugg rek nu ko taralte ubbil yéene kaay bi fekk ko la nga xamante ni moo di préservatif ba ak doom ba mu wuti woon ñu ne ko niip te mu nettaliwaat mbir ma histoire ba na mu demee ca station ba laa ko fekk maa ko jël indi ko damaa jëndi woon préservatif lépp mu wax ko nu boole ka nga xamante ne xel ma neexul yu ay waay camion gi yóbbu na dund xale bi lee réew mi quotidien borom équilibre notre kër doon naan man benn jigéen boo xamante ne ab xale bu jigéen la bu ndaw di ab fii doon nelaw camion ba daal di ka faat lii duñu ci wax diggante Burkina Faso ak Sénégal yëgle kaay gi réew mi quotidien naan diggante baa ngay gën a dëggu Sonko ci jëmi boppam laa la wax moo dëggal ab digganteem ak waa Burkina Faso ma nga naan ko lu nu man ci collaborer ak yéen ngir soutenir leen des na ko def war na noo def dialogue yëgle kaay gi naan man ni que le 28 mai enquête yëgle kaay naan man kaay ma xamal la dialogue boo xamante ne day diviser ka xaajale boo wattul moom lañ fii gis de may laaj ndax politiciens yi ànd nañ doon wenn say ci réew askan sunu gaal gi des na ko mas a dégg lii jara laajte yëgle kaay gi naan man waa APR ak République des valeurs fi mu toll nii tembe ku ne xam ne dañoo boycotté li nga xam ne moo di dialogue Barthélémy Dias lu mu bëgg ci dialogue gi la xamaguñu ko Khalifa Sall lu mu bëgg ci dialogue gi xamaguñu ko Idrissa Seck ba négé ne ñoom tranché guñu xamaguñu ala fan la ñuy féetee waaw kay tànk moom faaw mu banku mbaa mu tàllu nga tàllal tànkam ci mbir mi lée kooko Pape Birame Ciss lay wuyoo borom parti en avant waa ca kanam ñoom de nee ñu dinañ dem Moustapha Junior Thiam borom ensemble c'est possible ne akama nangu dialogue gi lee ndax day boole ndax xam ngeen ne am na genn étudiant goo xamante ne des koo faatoon ca UGB en 2024 yëgle kaay gi naan man ab famille am yëkkati ay kàddu jóg daal di porter plainte te naan kii doon koo faat léegi ko yëgle kaay naan man waa APR fi mu toll ni tembe laa la wax ci génn gi nga xamante ni moom la Azoura Fall génn ña nga naan nag Ousmane Sonko ci jëmi boppam mooy sponsor leader de la meute des insulteurs publics ñoom waa APR daal jàpp nañ ne Ousmane Sonko day jàppale kuy saaga seetal lii jàpp nañ ni soutenir gi mu soutenir Azoura Fall moo def pression ci juge bi ba tax ñu daal di ko wàcc mu ñibbi ca këram léegi ko yëgle kaay naan man bul dem taxawal juge bi ci jëmi boppam am na lum nangul Racine Sy bañal ko Farba Ngom ak Tahirou Sarr muy lan wàllum caution ñu accepté ko yëgle kaay gi naan man Racine Sy ci jëmi boppam xam nga ñaata la joxe 797 millions ngir rek mën a mucc ci prison gi lee yëgle kaay gi naan man lan moo tax Tahirou Sarr ak Farba Ngom nangul leen mbir mu ni mel aw dossier
wu tàng jër tribune yëgle kaay naan man moom la Jamra dekkal ci réew mi askanu sunu gaal di wàllum criminalisation de l'homosexualité gi lée waaye Jamra ci jëmi boppam laa la wax yëkkati na ay kàddu jagleel Ousmane Sonko waa ma nga naan ko ci régime Macky Sall ci jëmi boppam ku ne xam na ne bëgg nañ lu nu mel te antuwul ci assemblée nationale maanaam loo ba dañ ko rejeté woon tey ji changé nañ pouvoir waaye teewul lobby yi ci jëmi boppam ñu ngi kon ne di nekk ci réew mi askanu sunu gaal ma nga naan am na benn homosexuel aw góor jigéen waa goo xamante ne ci réew mi askanu sunu gaal gi lée daa filmé boppam laa la wax ci aw taxi naan homosexualité est tolérée ñoom nag ña nga naan lii duñu ko toogaale mukk mënuñu ko mutuwaale yëgle kaay gi naan maan une marche annoncée le 23 prochain devant l'immeuble effondre à Ngor waaye ci bâtiment bi daanu woon sax nee na am na koo xamante ni borom ñaari tur yu fa nekkoon la la wax dem ba ca France naan ci laa bokk Abdou Nguer yëgle kaay gi ne nouvelle poursuite oplo luñ koy toppeeti moo ma jaaxal Abdou Nguer ci jëm boppam laa la wax extrait de sa cellule pour de nouvelles poursuites laas yëgle kaay naan maan borom feera bi duñ ci wax réew mi quotidien borom équilibre notre credo waa sport plus naan man ndax xam nga ni Sadio Mané ci jëm boppam ci sportif yi ñu ëpp lu ñuy fay ci àdduna bi laa la wax bokk na ci 50 yi macha allah ñaancoo yàlla na la jég waaw maa la ko wax sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Dambel jàkkin jëf jërë ngeen jëf jàkkeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi man leen doole jot ndox la waaye ñun sunu doole yéen la amuñu benn yoon seen fay waaye itam ñu ngi leen di bëggee nag bu baax a baax dellu di leen kontaane di leen wax ni kontaan nañ ci yéen de kontaan nañ ci yéen tey kontaan ci yéen suba di ko kontaane nag di leen kontaane ba faaw nag waaw kay bëggee nañ leen kay waaye yow bañ a bëggee kontaan moom def nañ ko ci yéen moom waaw kay di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel tam nag waaw ku ñuy bàyyi xel ku ne rek kontaan nañ ci yow jaajëfal leen jox leen seen wàcc waaye di leen wax doole jën ndox la waaye ñun sunu doole yéen la tabaski gi ñëw na presque ay waay rek waay borom kër yi ku leen mën a dimbali na leen dimbali waaye soxna yi ñoo leen war a njëkk a dimbali ni ñu leen di dimbalee mooy comprendre leen bañ leen laaj yenn laaj yi laaj rek jox ma ju mel ne tulleeg màlle dimbali leen borom kër yi dimbali seen bopp yenn laaj yi baaxul ku ci nekk ci yéen la nga yellool war ko am te sa borom kër ni la lii laa am na la doy kii am xar la tal bàyyi ko mu lijjanti xar ba pare solu avec bi nga bokkoon jël ci nga solu ci am na ñoo xam sax dañuy bokk avec yëkkati avec ba joxaat ko seen borom kër ni ko demal jënd ci xar gàcc nga la ku ko man tamit na nga ko def parce que wàññiwul dara ak tabaski la bisu feet la bisu mbégte la ku ko man li may wax day leer de ndax damay bañ ñu ni Fall Dambel moo ni góor ñi nañu jox jigéen ñi ñu dem jëndi ay tiseek nañ jox jigéen ñi ñu def seen bopp li ñu war a def seen bopp ci tabaski gi nay leer ku ko man defal wàññiwul dara waaye ku ko mënul na la sa jabar comprendre waaw xam ne yéene nga ko da nga ko mënul ko kay li ay wax ji gars yi kon ñu kontaan ci ñëpp jox ñëpp seen wàcc waay waaw xalaas maa waar bi day dugg waaw ayca na bar cettt gars yi daal man kaa bi jaaxal na ma kaawu lisaatin mii waaw lisaatin mi ni daa réer waaw depuis 6 ans kenn gisu ko waaw ku ñuy wax moo du yàdd jëkkëram la woon waaw loolu de laa ci xam benn frère lisaatin nag wax na parce que dafa am ay ñun ci jàpp tamit am na tamit ñun ci jàpp waaw ginnaaw am cong moo xamante ni ñu ngi doon wax ne am na ca place Modou Yàdd moom nag wax na jéem a setal ñi ñu jàpp nan déglu frère am bi di kaat naag ñun ci réer gi nga xamante ne moom la Risatine réer te kii frère Risatine la teewlu leen ko. waaw maa ngi nuyu Sénégal gépp di leen baal wax di baal ñëpp àq mën naa ne àdduna bi sax laay wax ndax du mën a Sénégal ndax dossier Risatine moom yaakaar naa du waa Sénégal rek ñoo koy naqarlu waaye nag dafa fekk ni tamit rawatina suñu mbokki bool yi ñoom dem nañ ba jeex li nu mën lépp def nañ ko ci gàcce ngaalama waa Bawol amuñu seen fay di leen sant di leen gërëm xanaa am naqar rek ci li xew mercredi muy suñu ñeent boo yooyu ñu arrêté loolu moom man moo ma gën a naqari fi ma toll nii réeru Lisa barki Serigne Saliou. ñeenti boy lañu arrêté ñenn ñi ay kenn journaliste la ak benn caméraman ak yeneen ñaari boy ndax wax nañu leen exactement lan la moo tax ñu daal di leen arrêté. non ba tey man de aw ma information ci li tax ñu arrêté leen mais en tout cas daal kii waa Raven TV mooy waa site bi Thianar ak Xaadim Tine bi koy caméral
ñoom ci leen wax nee nañ Modou moo leen wane leen dama bëgg ñu def interview ma ak yéen yéeneen xool fu leen arrangé ñu def ko fa booy ne ko nan daje place de l'Obélisque booy ñëw taxaw place de l'Obélisque di ko xaar nekk te boobu moo police ñoo ànd ci la police ñëw jàpp ñaar ñooñu yóbbu leen mais yeneen booy di Amet Lagros ak comment dirais Samba Dione ñoo ñëpp ku ne si kàr la na fekk jàpp la. ñàkkut am na ñun ci waxal parce que am na ñunu gënoon a jege ci wàllu yoon doon lijjanti ci kayit yooyu mais man de wax dëgg yàlla moom aw ma bi benn information bu tax mën a xam ne lii lañ leen jàppee xanaa naqar moom am naa ko ci ba ci kanamu yàlla ndax bu ma sañoon nit duñu xeexal di nu dooleel di xeexal seen doomi réew seen doomi dëkk seen deret ba pare ñu leen di tëj prison tey jii lañ leen xëy defeere ma am lu ma miti lool ñoom ñeen ñëpp defeere nañ leen. mais ñeneen ñaar ñi aussi ndax bi ngeen demee le temps que ñu leen di defeere wax nañ leen exactement lii lañ leen di toppee. non peut-être nee nañu am dañoo defoon ay vidéo di wax ci kaw di wax ci Modou Yade naan na génne lii saa fi mu nekk boo ko defut dinañ daal ci kaw ma ki yooyu ci information yi may jot loolu laa jot. dañ doon menacé daal. menacé ki yooyu mais may dalal xelu gars yi di dalal xelu Sénégalais yi di leen xamal ne muy Amet Lagros moom mbër la bi affaire yi am. moom mu ngi ko fekk muy entraîné mais comme que waxoon na loolu ci vidéo bi rek peut-être man dama jàpp ne loolu lañ koy toppee Samba Dione kër gi du nekk fi la dëkk mu ngi dëkk 3e moom tamit aussi bi affaire bi am yàllaa dogal moom mu génn yor motom daal di génn moom loolu fekk ko fi mais comme que dañoo defoon vidéo rek alerté ak yooyu moo tax gars yi xañ na sib sonal leen mais Amet Lagros ak Samba Dione ak ñoom ñëpp taal bi fekk ko fa kenn. bi ñu defee vidéo bi dafa tombeek juste ñu am lu ñu taal. waaw bi ñu defee vidéo bi ñu ci tegee parce que bu ay 4 jours jàpp 5 wala 3 ci lan am ñu dem place Modou Yade génn fa ay bal wala ñu ne doon ma fekk bal ci biti taal ko ci leen wax parce que man boobu dama nekk ci benn live ci la gis benn xale bu jigéen signalé na xale yi ñu ko place Modou Yade di sànni xeer ak taal man nag dew ma fa ndax mënu ma faa dem te aw ma droit dem fa it ndax bu ma fa séenoon kese na njàmmee leen jiite wala njàmmee moo leen taal loo moo tax comme que dañoo nekk ci wàllu yoon ñu nag moom man duma ko tooñ moom nag tooñ nanu ba ci kanamu yàlla depuis 2019 ba tey mu ngi nuy tooñ dina ñaar def lu neex mais tamit yàllaa ko doole te dafa fàtte ne lu mu yàgg wetu ndi joram gii dina ko géeganoo dafa yaakaar ne dundaa continuer mais duñ continuer wut lu mu yàgg dina dem ci yàlla moo tax àdduna bi boo fi nekkee booy defal lu jaadu booy waxal lu jaadu tey wax dëgg man di dossier Lissa Tine bi bés boo xamante ne génn naa ci site wala ma génn ci télé fen ci wax ci loo xam ne ko noonu la suur boobu yàlla na ma yàlla génn àdduna parce que ñaanu ma ko yàlla di ci fen benn yoon lépp loo xam dama ko ciy wax day doon loo xam ne loolu laa xam lu ma ci xamul dama koy bàyyi ak ñi ci xam ñoom ñu wax ci loolu mais man du ma ci inventé du ma bëgg dossier bi garaaw wala moo am ampleur ba tax ma naan lii ak lii noonu dem taxuma ci dara man du ma liggéey noonu parce que dama gëm yàlla man aussi dama ko doyloo dama xam ne ku am yàllaa la may ku ñàkk aussi yàllaa la xañ loolu nag boo ko xamee war ngaa jomba fen war ngaa ruta wax loo xamante nii dangay sos ngir dugal doomu jàmbur man Modou Yade sama nawle la duma ko fenal duma ko yokkal ay waxam xaj na nag moom lu ko neex na dundeek ñun lépp lu ko neex dundeek ñun gis naa dem ay mbokkam génn def interview mais ñoom peut-être ñoom li leen war loolu lañ def parce que seen doom moo nekk ci fitna am nañu droit génn wax ci moom ñooñ moom man amul lu may wax ak ñoom li ñu def amul lu ma ciy wax ak ñoom parce que ñoom waxuñu ci ñun dara lu rafet seetaan naa ko wax ñu lu rafet kon man tey jii duñ ma gën a gore muy ay magam ak ay rakam duñ ma gën a gore ci àdduna duñu wax ci ñun lu rafet man may génn fii mer tax maa mer nag mer naa moom man laa mer moo wax ma dëgg mais mer du teem ma xool li may wax mer du teem ma xam li may wax parce que àdduna dafa guddab tànk kenn xamut kañ la Modou Yade moo jàpp ne àdduna ñaari fan la wala ñetti fan la mais àdduna lu guddab tànk la ay mbokkam moom man wax dëgg yàlla côté boobu seen interview bi ñu def ak yooyu conférence presse man meraw ma leen ci jëppu ma leen ci ndax ku nu sa doom bu defee ak bu defut lépp bu ñuy gën di ko caawee am nga droit gën défendre ko mais man seen défendre bi moom wax dëgg yàlla xaw na doy waar trop parce que dama dégg ñu nag dafa yeyeb lañ set ah neen daal xaw ma waaju ko doon wat mu jël damitu lañ set wala mos ci ab xaw ma nu ma ko waxee doon xaw ma mortolo xaw ma këyit daal li ko yëy xaw ma ñu dem hôpital ñu ne dina rees ndeysaan xañ na ay kiraama la ak cappoona 3e étage ak def nangam
yëpp daal te ñun loolu fu ñu leen doon séentu mooy ñoom ñu génn moo di at moo def wala defut mais ñoom dégg nga màggam nee na moom bi loolu am fekku ko fi dafa génnoon dafa demoon màggalu xaw ma daal mu te xaw ma comme noonu en tout cas daal man daal fu ko defee doon mu bëgg tax di fi sore man li ma gën a yitteel guddi yi ñu toll. wax dëgg yàlla man di gis moo kaddu yoo xamante ne nii wax dëgg yàlla kaddu yi ma doon séentu ci ñoom la kaddu yoo xamante ne nii kuy jéem a rafetal la du taw laay man de loolu laa gis man loolu noonu laa gis mais kaddu yoo xamante ni mën nga cee jàng ne Modou mi defaale wut ñoom waxuñu ko fa déggum xaj na maa daaj vidéo mais vidéo yi ma daajale yëpp képp ku di nitu dëgg ci man li ma jàpp boog wala nga yor xel mi ma yor boog xaj na sama xel moo baaxut mais man li ma analysé wax dëgg yàlla ñoom seetaluñ Modou donc loolu leen bëggoon nag mais li na wax nii au lieu que mu seetal Modou man dama jàpp ne loolu dafa gën a taqal Modou yow wax yoo xamante ni yow dañ la ne wax moo defam defut yow taxawal defut ay buñ ci amuñu ci lu nu leer lan wax buñ ci amuñu lu leer dinañ gën leeral yaa ngi dégg ak yéey na blanchette ñu Modou Yade wax ma ne blanchette mais bu yéeyee bâtiment ñun loolu ci suñu yoon laaju lu mu def ay bu cëppoo 3e étage ak yoo xamante nii xamoo kañ la maanaam ñoom li ñu bëgg mooy bés bu ñu demee ba néew doole sukkandiku ci seen kayitu dof parce que liggéey nañu kayitu dof bi lycée doog a dem boobu lañ liggéey ñoom seen kayitu dof ba teg loolu nag doo bëgg bés bu ñu demee ba Modou Yade daanu ñu ne seen kayitu dof pour mën a sukkandiku foofu parce que xam fii nguur du jeex xanaa nguur ak yàlla de nguur moom du jeex moom caadu na mais man mii sax bu ma too jàppee ne damay toog fii di wax toog fii da wala ma nekk fii nii di liggéey ak di noos ak def yooyu maa ngi nax sama bopp mën naa am sax tey jii nii suba heure bii fekk ñu may rëbb ñëpp naan ndaw la lu dem loolu nag ku ko dul sóoraale wala nga koy xalaat lu la neex waxal lu la neex defal mais man moom damay wax sama aqulaay taala te xam ne lu mu yàgg dinaa dem jàkkaarloog yàlla mu ne ma njàmme yaa waxoon lii loolu dama koy sóoraale bu baax ku ko dul sóoraale lu la neex waxal. d'accord ñu gis ne tey aussi bi nga xamante ni defeere nañu xele yooyu ngeen jot faa door ay xewal lan moo tooyal seen xol exactement. waaw loolu mënoo ñàkk parce que dafa metti yow nga nekk ci mbir ñoom ñeenu jàpp ku mu ci neexoon doo ci wax doo ci def da ngay toog sa kër nekk ci sa liggéey parce que fee ñu ngi jàpp ñi xaaj bi ñoom ñëpp sax laa daanaka seen famille ñoom lañ yaakaar kon tey jii bu ñu lay xeexle di la jàppale tey jii yoon jàpp leen man tuur ba leen jàppee ba tey barki Mouhamad nelawuma bu ma tëddee bu guddi dégloo ma ni gëm-gëm bëgg a nelaw ba sama xel demee ci ne caanaar téye nañ ko xaarimtin téye nañ ko Amet Lagros téye nañ ko Samba Dione téye nañ ko ngir lan liisaatin ku mu bokkal njàmme la bokkal nday ak baay dama naan bëri toog barki Sëñ Tuubaa Mbàkke waa ji ma bokkal néeg danaa ma lii du dara waaye lii dina jeex ma ne ko lii dina jeex mais lii moo ci watu na am problème liisaatin war woon a tax nit dafa naan police wax ma ci am 2 jours 3 ba tey ñu xëy defeere leen man moom fi mu nekk nii man waxee liisa moom waxatuma ko ay nanu def nii li na liisa non nanu génne ñee ba pare ñu doog wax waxu liisa ñeenu jàpp ne ba pare billaay wallaay talaay boo ma tegaloon ñaar fii ma toog ne ma benn fii am liisa feeñ tey wala ñu génne ñii ma ne leen non nan génne ñi ba pare ñu doog wax ci wax liisa barki alxuraan karim moo ma gën a ñor fukki junni ak juróom parce que lii neexut ci xol vraiment fala la fekk fañ na dem sax nekkoo fa woon dem sax la gënoon a métti ci man boo xoolee tey bi ñu ñëwee ba dugg ci oto bi billaahi wallaahi talaay boobu ma sañu foofu yàlla rey ma foofu barki alxuraan karim ma sañu foofu yàlla rey ma foofu parce que naqar bi may gis li may dund ci sama xol te mënu ma cee dara taxaw xool sama xol bi moo tax yëngu ma fi jot yëngu ma yëngu ko fa mais man xëy na yow xam mais ku ma xam-xam ne man góor gu dëgër laa barki Serigne Sall Mbacke góor gu dëgër laa nit mosut gis ci problème Lisa ma génne ci roxoon lu weetu démb ak tey te gënoon na metti ba nu ciy nekk ñun dong ñëpp seetaan kenn fekkunu ci parce que boobu xamuñu woon boobu la gënoon métti fuuf te gëmuñu woon sax ba ñuy xam ñu bëri bi Lisa di doog a dem doonoo gëmoon ne Lisa demut fu mu nekk ñun xam nañ ko boobu la gënoon métti voilà boobu la gën a métti ci ñun ñu koy dund bu ñu demee nag ba ci suñuy mbokk ñëw di ñu doole di ñu jàppale métti bi day wàññeeku mais nag bu ñu demaatee ba jàpp ci ay doomi jàmbur ngir ñun loolu kay lu yéeme la barki Sëñ Tuubaa Mbàkke maa ngi leen di ñaanal fee nu nekk nii lu nu fa gën a mën a gaaw jóg jàllal fu jóg ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amin ci ñaan yi kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo dégg ngeen kàddu yi frère Lisa bi yëkkati donc man ma bàyyi leen ak seen clavier yéen itam ngeen wax seen xalaat ci mbir mi kon ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.